kon mbokk yi topp Yeumbeul TV ñu ngi fii jàkkaarloo kenn koo xamante ni ci victime waa ji ñu leen doon wax sànq ci la bokk moom nag nee na mën na expliquer lépp fi nga xamante ni jaar na fa ak waa ji kon ñu déglu ko rek. salaamaaleykum man seen la sax Yeumbeul TV yéen si jàmm ça va Moussa Sane laa bëgg a wax ak moom si li mu nekkee si koñ bi sama yaay la fekk mu toog mu jël bii daal koy xaañ sama yaay daan yóbbu ko am ni mu ko yóbbul ñu wax ma ko ma ñëw fekk fa mu toog mi ngi xeex ak man sa xottee sama loxo bi nii xotti sama loxo bi sama raq bu góor bi mu jam ka ma dem police Yeumbeul bees bii police Bara Gaye bi ma dem clamé wax ak ñoom ñu ma dañ koy jël si ba si kanam dañ ko jël si ma toogaa ba si kanam 1 heure ma demaat soññu leen ñëw jël sugul xale ba léegi police bi daal di ñëw ak CFA4 Yeumbeul bii bu ma demee si CFA4 bi ñu ñaar ñu toog police bi daal di génne ay papier ni dafa yor kayit dof la yore amuñu droit jàpp ko parce que kayit dof la yore ma ne amul droit jàpp ko ba kayit dof la te moom nee na paregul dina ma jamaat police bi instant yaa ko war a maytu parce que dof yaa ko war a maytu ma daa dem sama yoon mooy xëy di liggéey ma xëy suba teel di xëy liggéey mu woo ma gestu ma woowee ma gestu ma ko lan la mu la xàmme naa la di xandaalu nga dëkk dama lay bojj paaka bi maa la koy bojj ma demati sama papa wax ko ñëwati CFA4 bi waat waxaat ko CFA4 demaat seen kër ñu CFA4 bi wax ma mu ni moom waxuma loolu ma koy yaa ni paaka baa ni nga may bojj police bi ni ko instant kon yaa war a maytu parce que nee na da lay bojj yaa war a maytu ndax moom bu la gaañee nga pett tey boo ko gaañee nga tëdd kaso man ko jeex na ma ba léegi paaka laa yow sama saag di ko sédd saa yu ma ko gisee dama koy maytu vendredi ñi balee jàkka ji mu fekkaat si jàkka ji dagg ay saaga ndey même soo ma ne waxaat ko sama papa lu may def am seede ma ne sama papa li ko papa Moussa Sane mi si jàkka ji dagg ay saaga ndey sama papa ne def loolu da leen def dara bàyyi ko noonu lu mu nekk dafa bëri moom ku ne lay gaañ man sama loxo bi moo ko def ni gaañ sama raq bu góor gaañ sama yaay ñu ñett yëpp ku ne am na def na plainte baa ngi si police Yeumbeul bii sama loxo baa ngi ni gis nga da koo ñaw lu ko moo ko xotti nii moo gaañaa moo ko xottaa si fal lii te moom da sama yaay la fekk mu toog rek mu dóor ko birig man dañ maa woo téléphone ma wàññee ko daw dem sama yaay xool ba sax sama yaay dañ maa woo téléphone ma daw bu ma dawee fekk fu mu toog ma koy dóor bu ma koy dóor après léegi ñuy xeex maa mu jël pa affaire xotti sama loxo bi après instant ñii téema dama hôpital ma dem hôpital ñëw sama loxo bi sama raq bu góor fekkam toog di xeex ak moom ma jamati sama raq bu góor bi même benn jour bi la su laa demee police Yeumbeul am ko ma jox li ma dama ne police ma woowee police bi war naa leen 3 fois ñëwul ma dem fa wax ak ñoom ñu ma def plainte ñu ma waaye laa den nangu ñoom bu ñu ñëwee ak CFA4 dañoo toog xam lu ma wax kay dof la yore moo ñu ko def leen maa ngi am kay dof la yore ma amul benn problème maa ngi dem xam nga lay lancé ñu dóor ko bu mu bëgg a dee amul koy dof parce que moom nee na carrément lu mu nekkee ni moo ko tey da nga ko dóor bu mu bëgg a dee loolu rek lay wax dóor ko bëgg dëkk bi amul loi suñu waxee ñu ni koy dof la yore da nga ko dóor bu mu bëgg a dee asalaam kon mbokk internet yi doon topp Yeumbeul TV dégg nga kenn ci témoins yi nga xamante ni am nañ ko lu mu wax Moussa Sane moom muy wax fekke woon nañu jour bu nga xamante ni dafa am ku mu jotaloon daf ko bàyyi ba muy julli timis mu dugg ci jàkk ji jël paaka jam ko jour boobu ba jàkk ji sax dañoo dagg julli gi ñu daw rawalee kooku kon lii ay ñaawteef la yoo xamante ni donte bu yoree këytu dof sax loo xamante ni lu ñu war a gaawut saafara la ndax day semer terreur ba pare ñëpp seen vie en danger la nekk parce que du jot ak yow dara dalay jekk rek dóor la dara loo xamante ni doo ko foogee kon nag autorité yi donte moom këyitu dof la yore sax war nañ cee wut ay saafara ndax dof buy yore ay paaka moom di dóore ay birig ëpp naa bàyyi ci société bi muy wër di taxawaalu kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ni information yi fii ba suba dina leen ko toppal luñ ci am rek dina leen ko indil ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñu doon topp fii ci biir Yeumbeul TV